Saliou maa la waxoon ngir am kàddu yu ma bëgg a leeral yu gàtt ci waxtaan moo waxoon dem barki dem ca solo xasida ba tam nar a indi fitna te fitna nag yonent bi dana ne al fitnatu naa'imun la'anahullahu man ayqaza bëgguma yee fitna sëñ Saliou waxoon dem laaj bu noonu lu koy xatal moo gën lu ko yàkkale wax ja ab soññi laaj bu doon ci taalibe bi ak liggéey sëñ Tuubaa ba wax loolee ma wax ñu jàpp nag dama bëgg a sewal sama kilifa wala tooñ ko déedéet dina naa sama maam Maam Mor Jaara day sama maam di sëy di sama kilifa kenn ëpp ma ci ak njabootam itam ñim jur di samay baay di samay kilifa di samay sëy kenn ëpp ma ci kon waruma yëkkati aw tàggoor lu yëkk seen sédditu ja kon nag bu fekkee wax jooju képp kum naqari maa ngi lay jébbulu lillaahi wa rasuuli wax jooju kum naqari maa ngi lay baalu àq lillaahi wa rasuuli wax jooju kum neexul nag ma jéggal jubluwuma ci lenn ndax xam naa fi mu toll ci sëñ Tuubaa niñ bokke ak ni mu ko doyloo ak yëkkati jabootam lu mel ni sëñ Fallu sëñ Modou Sa jox ko kon kooku amul ko gën a kawe kenn nit koo xam ne loo ko suufal suufal nekk tam doo ko suufal kon nag képp koo xam ne daal blessé naa la wala gaañ naa la wala wax ji naqari la maa ngi lay jéegu lillaahi tabaaraka wa taala kon noonu rek laa jubloon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xamal ne ñëpp daal sëñ Maam Mor Jaara sama maam la sama sëñ la sama wajur la sama kilifa la duma ko sobantal duma ko doy dal waaye nag dama wax waxi soññi rek ci taalibe bi te sëñ Tuubaa sax daan liggéeyal boppam ngir jariñu ci boppam ngir nit ñi jariñu loolu taxoon ma wax lii comme naqareen maa ngi lay jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah